jamono jee pass ñan la fi daan rek laa lay wax. ñi mu bëree sëñ bi waaw dama lay wax ay champion la daan. waaw ku daan Sa Thiès xam nga ni champion nga. waaw ku daan Balla Gaye 2 waaw xam nga ni champion nga loolu doy na. waaw mais ñu bëree bëri daa fi ñu teg lamb ji nekkul foofu. ñu bëri nañoo issué de. dañoo nar a juum. dañoo nar a juum. lu tax sëñ bi. lu tax. ñu bëree bëri dañoo jàpp ne Reug Reug day ñëw rek faxas boo ñaam daal. waaw. dañoo juum nag. lu tax. nga xala ko dama ne la ku daan Balla Gaye 2 daan Sa Thiès daan ay champion yu bëree bëri daan ay bis daan ñi ñëpp tegal ay victoire kooku mbër la de. kaamil sax. surtout Cheikh Yérim Ndoumban bi champion la de. maanaam man su ma la déggee. boo ñaar dama ko xam. dama koo xam champion la de day tromper nit. waaw loolu am na ci. te cerveau la macha allah. waaw daa am staff. day déglu. luñ ko digal moom lay def. Sarko yow mën naa lu mu guddi bu ko fay wër. lu mu guddi. voilà langage boobu lan lay tekki sëñ bi lu mu lëndëm bukki for bi. waaw da ngay dem laaj ko loolu mbiram la. Reug Reug kenn du wax champion. day bëre ci mbapat ci lépp. waaye nag am na bés de. surtout Cheikh Yérim Ndoumban lay bëreel de. doomu Pikine ji. man damaa xool damay nit koo xam ne ku daan Balla Gaye xam ne mën ngaa daan ku ne. waaw suuf si loolu ah. waaw ki dàq bëre ci làmb ji ku ko daan rek nga xam ne champion ba. doomi déggool ji. waaw. kon daal ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk na nga jàpp ne am nga combat. waaw. Baye Ndiaye de daa mel ni daa taxawal Sarko ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès le fils de Double Less rakku Balla Gaye 2. waaw loolu revanche la. jàkkaarloog ki nga xam ne xale yi tëj ci lam yëpp daan na leen. te nee na pareeguma nee na force ñu ne këpp reerab waa kër Double Less. ndax dañoo këppoon reerab. juum na nag de fii lay dajoo fii. sëñ bi loolu moom danga koy defalee Sa Thiès. Sarko waaw fii lay dajoo fii. Sarko mi daan Ada Fass daan Niang Ndaw daan Bébé Diène daan Gris Bordeaux. Sa Thiès nga wax de ñoom ñëpp nga wax ne Sa Thiès. ne ci yoon wi. waaw. ne ci yoon wi di dem ne na bàyyiwu fi kenn ne na bu jógee sax ci Sa Thiès na dem ci Liss Ndiago. am na droit. nga ne. am na fii lay fii la baaraas bi. dama ne fii lay kale xanaa mu réparé waat Salif lay bëreel de Salif moo ko dàq bëri moo ko gën a gaaw. Sa Thiès waaw te xam na saraxam moom saraxam bëriwul de. moom. Zarko saraxam bëriwul. yéen daal combat bi ngeen am fee doo nga tax ngeen yaakaar ne mooy loolu. déedéet bu lox loolu kenn du weddi mën a bëri ak mën bisam. waaw sab xorom. police yi daw ba dee. waaw presse bi daw ba dee. presse bi daw ba dee police yi daw ba dee CNC daw ba dee. fatt ñëpp ngay def fatt ñëpp. fatt ñëpp ba pare danaa leen bu ngeen paree woo leen ma nga jëndal leen tooy ndax xam naa ne di ngeen naan garabu tooy. waaw Zarko mburu amateur la ñu ko farul sax dañ koy seetaane ndax da ngay gis làmb waaye day dajeeg jinne ji. sëñ bi xanaa yaag saa da ngeen di liggéey ci làmb ji. dama ni la day dajeeg jinne ji loolu laa mën a wax ak yow. ah waaw man damaa laaj tamit man ndax nii nga jàppee saa nii est-ce que du saa tamit bi avance bi duggee dalaa gees. man saa dama koy ñaanal bu dul dara. liggéeyoo leen ci combat bi. dégg li ma la wax dama koy ñaanal bu dul dara daal bu dul dara dama koy ñaanal jaara koy dugal dama koy ñaanal dama la Zarko am na bis moom xam ne sax am na bis. ñaata minute la ko sa waay jàpp daan Sa Thiès wër ko ndomba damay ko wër ndomba jàpp daan sa xam la xam est-ce que bii du gën a gaaw. sëñ bi bee ak bii di benn de. bokkul de. bee ban koy daan gëmu ko woon de. mais daa dem Europe ñëwaat daan xale yëpp fas yéene téye làmb. bii ñëw nee na Modou doog la fi baax Franc. waaw
ci Modou bu joxe roi bi ku ko yor da koy nangu te bu ko jëlee kenn dootu ko nangu moo ma ko wax. waaw loolu bu la neexee mu wax loolu mais dama ne la am na làmb mi ngi door a am làmb. kon xale yi mu doon kii yëpp. ñoom ñëpp ay bu jaaroon fi. du jaar ci ñee loolu daa jar a wax. bu jaaroon ci sax du jaar ci ñee. ñu daje fii ci géej gi fii takk ngeem du am rëpp. ci Sa Thiès. maa la ko wax. Sa Thiès kay wax de yow mi di ma laaj ak ñiy seetaan ñëpp xam nañu mbër kaamil la. lu ne lay bëree bu ñu jaxasoo bu ñu wuree nga xam ne làmb na géejawe la dëkk. Koyen si booy mbay guy gi. waaw. làmb di arburaax taxawal coow li commencé bari. waaw. ci diggante lébu beeg bawal bi. waaw. mbay am fu mu jóge Koyen si am fu mu jóge. Koyen su làmb moo xaw am ay mbir rek. waaye li promoteur njëkk bëgg c'est yàlla ak li amateur yi bëgg Koyen su moo ko fi indi moo doon duy stade ba mu fees. ak ay zone am. indi cosaan. indi bàkku indi bëre. daan bi ñibbi. billaay. gërëmi maamam. waaye day daje ku bëgg làmb nante bu yeewu. mbay guy gi. signal gauche jàdd droite. wallaay ay yëfa ba de. mbër kaamil lay dajal. ku doomu bëgg li muy jëy def doomu jëy see. doomu reefon gi. champion la te bëgg li muy def. am ful la nag. mbay guy gi nit ñaa ngi wax ne ak wax ju bari ji mais daa gëm li muy def. waaw làmb gëm-gëm la rek. làmb ju rëy nga bu yóbboo mu xam ne nag na Koyen si lay bëreel. moom bañ booy waaw na ko xam bu baax. dàq ko bëri. waaw mbay guy gi dàqul bëri Koyen si ëpp ko entraînement. dàq ko làmb. gën ko mën bés. ëpp ko coow. déedéet. moom booy boo xam ne am na làmb ju rëy. waaw. walla ci wax amu ci leneen. làmb ju neex la. maa la ko wax. le 13 Fallou Ndiaye ñu woo arène nationale diggante Mame Balla ak Anaconda. Mame Balla daan ñëpp ñi fi tëwoon. foog naa am benn défaite daw dem Europe. am nga koo bàyyi de. combat spécial bi doo ko tudd. Dame Junior Ama. waaw maa ngi ciy ñëw. Dame Junior Ama bu Yaraax aussi tamit. mais combat yoo xam ne combat jànq la. ñu jëm le 13 avril. diggante ki nga xam ne mooy Mame Balla ak ki nga xamante ni mooy Anaconda diggante Dame Junior ak Ama bu Yaraax làmb yooyu ndax mën nañ cee xaar gaaw. le retour de Mame Balla. borom top 5. day bokk wala day moodu bokk na bu yàgg. lu may moodu. retour am gisoo ko. mais daa yàgg ba mu toogee ak léegi. mbër yee daw di ñi daw bari na. ñaata lañ joxe avance am duggul parcelle gii. góor a so taxawul woon. waaye kooku dama ko tudd ab tapet la. champion la de. mais dafa ragal. moo ragul xëy na daa gisagul lu mu bëgg rek mais champion la. ak fii ñu toll nii. yaa ngi wax champion de. moo góor a ndaanaan la ci làmb. voilà mais làmb xam nga sànq dañ cee dugg. làmb moo tolloo tudd ci damay xaar ba am li gën. da ngay cof. mbër nag daa am ay mbokk. waaw suuf. daa am ay mbokkam. instant nga xam ne âge bi du la xaar. waaw. te làmb ku ne day xew. ñi xew la ñuy wër. jeex. boo ci toll da nga koy def. da nga koy def bu jeexee nga bàyyi. loolu moo am waaye Mame Balla numéro 2 waroon top 5. waaw ak Anaconda bis bu neex lay doon. maa la ko wax. Mame Balla 2 ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam sedd kuy ci kaw Anaconda. waay Samba ragal féete de day xañe wërsëg. géej daa yeewoo de. moo tax ma la ragal féete day xañe wërsëg waaye Anaconda mi nga xam ne. maama ko xoolal. moo daan marle. maama ko ëpp doole. moo ko daax xeex. moo ko gën a assuré. sëñ bi ci làmb ngay wax wala ci far ngay wax. dama lay wax ci làmb dama ne la Mame Balla dama koy ñaanal yàlla may ko ndam. diggante Dame ak Ama bu Yaraax. yaa ngi wax jinne ji de Dame Junior. làmb ju rëy ngi noonu. Ama bu Yaraax seede yàlla Ama bu Yaraax ak Ama ak kii ak Dame Junior. dama ne ko xeeb doo gis jël bi daal wax.
ñaari mbir yi ko ciy liggéey. dégg nga waaye yow Dame Junior mu ne am nangam bu ko daan jàppee rek nga xam ne lépp dëgg la day trompé ñu bari taay boobu nga ko gis ñii ngay dégg ñëpp jàpp na leen ba fa daal leen ñoom ñëpp. est-ce que kon jotul mu changé soloman comme nan mu defaraat toogaayam ci làmb ci nan ci doxalin bi saaru banditisme gi ko gaa yi ci waaw saaru bandi gi buy dem face à face sax ñu naan daa mandi day gees day lii wax ju ñaaw xam nga tamit wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm waaye ñu séddale ci gaalu xaj aayut mais buñ la ci fekk ngay lekk pour man daam jamono ji ñu toll làmb ko yaakaar làmb ko bëgg mais moom daa mel ni daa dëddu làmb lan mooy problème am ci méthode bi muy dund jamono ji parce que ay xale la bokkal koñ bi yoo xam ne dañ doon maanaam dañ doon def li mu doon def mais fi ñu xamee ne làmb da leen di may dañ koo teg est-ce que jotut mu xoolaat taxawaayam ci digg dëkk bi loolu di Siteu dégg na ko waaw te ku ne bëgg naa bokk ak moom tey waaw soso Bouchra bi am na solo gaa yu bari yu génn ci moom lañ ko jëlee moom Siteu te bi muy ñëw lu ne lañ ko waxal tey ku ne bëgg naa bokk ak moom Dame Junior kan moo ko mos a fekk fu muy naane wala muy tox wala muy def leneen na ko wax te ni muy waxee ci làmb gaa yi ñu ngi koy TikTok loolu daa bokk ci làmb maanaam slogan la quoi slogan la daa am loo xam ne charme làmb la ok loolu day am balañ bi du wax dama lay këcc ciseau bi ah mais bu nee këcc sax man ngaa jàpp ne tëyeer déggoo ma de non yaa jàpp téer rek mais yaa jàpp téer rek kon boobu doo ko dekk du mukk gémar bi mu ñëwee géemul gaa yi ok làmb dafa am lu ne ciseau bi daal day këccat laay Dame Junior lu nekk ci kanamam moo ko moom ci jamono ji ñu toll am réel xaw ma nu mu koy waxee waaw am réel liiga waaw loolu wax dëgg la de xalaatul amul lu muy ragal booy kenn dàqu ci bëre kenn dàqu làmb dañ koy ñaanal ci barke Sëñ Fallu mi mu yaakaar suñu borom may ko jël bu sedd wicc sedd guy su bu jàppee ama bu ko jàppee rek nga xam ne lépp dëgg la maanaam bu ko jàppee lam ji jeex la treize waxtuñ ko te ji dëgg la ko gën yow ñu géej yoo lañ dëkk de damaa sonn waa di ñaanal X9 waaw champion bu mag bi suñu borom may ko ndam fils de góor ñoom ñëpp caatu Arlem sama doom da ko xat jàlloo nga ñaanal tam suñu borom defal ko tawfeex ñoom ñëpp suñu borom may leen ndam waa Géejawaay képp kuy bëri suñu borom may leen ndam ñëpp ñu ngi leen di ñaanal waa Géejawaay laa la wax ñëpp. ñu ngi dox diggante Bougane ak Ndiaye Tine Alburax mais daa xaw a tag tuuti combat boobu combat bu logique la wala waaw làmb la loolu làmb la de Bougane daa war a bokk ci làmb daa war a bokk ak bokk na ci làmb bokkul nag Bougane daa war a bokk ci làmb parce que daa tarbiyu làmb sonn ci loolu mbokkatu waaye amul bàjjan waawoon bàjjan ba léegi fii ngay dégg nii ci gaay ay ñoom Ada Fass ak ñi ñëpp daa war a bëri ak ñoom bu dee entraînement da koy jox cër làmb da koo fonk ànd ak ay mbokkam kon làmb da ko war a teg loxo promoteur yi laay wax ñu jàppale Bougane mbër la li nit bëgg ci làmb ci mbër daa doon ci moom ñëwee na entraînement baax na am na kóllëre moom Ndiaye Tine làmb la te loolu làmb ju rëy la ndax Ndiaye Tine daa am leneen lu war a wane ndax daa am lu mu pertoon moom daa nekkoon ci yoon bu leer di budd di sànni Iba Mar Alsaan Jigo ba fépp mu ko xam de moo xam bawol de mook Bougane làmb ju rëy la Alburax comme ñoo koy tëgg ñu ngi ñaan suñu borom ñu doxal ko làmb ji taxaw incha allah. sëñ bi lay tàggatoo. damay tàggatoo mooy sant bu baax sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw di la sant yow Soxna Jaara wax jigéen gu mën góor ba te góorgóorlu nekk ci làmb liggéey dafa métti ndax danse bi métti mu ngi ci instant nga dem ci signature boo xam ne day tar mbëri
dañuy entraîné ba xeeñ seen yaram day tàng ñu rajaxe matériel te lépp dafa seer te da ngay ñëw ak sa doole ñëw di jël si nit ki waru koo wane kon yéen war nañ leen teg loxo promoteur yi lay ñaan ñëpp wane promoteur yëpp ci kaw ba ci suuf ñu teg loxo presse bi parce que ñoom ñooy charme làmb ñooy wane lépp nga am sa làmb def ci sa xaalis ñu waneel la ko wane la ay mbir jaay ko wax ci kooku nag danga ko war a teg loxo ñu sécurité leen tam teg ci fi ñu nekk yenn saa yi làmb yi jaxasoo ñu yàq seen matériel damay ñaan ñëpp rek ñu teg leen loxo su ma joxee Modou Mbaye président bi rek mu yóbbaale ñëpp géew leen ñaan ñoom ñëpp ñu nekk si jàmm di la nuyu di la sant di nuyu suma xarit yi di nuyu sama soxna yaay Serigne Saliou di ko nuyu di nuyu itam sëñ Aïdara Mbacke moom sëñ Dame Fatima am Thierno di ko ñaan bu yàgg te wér di nuyu samay doom Seynabou Aïdara borom Maroc di nuyu Mame Mariama Sey Yarame borom Maroc Mami Kara taalu Cheikh Modou Kara bi moom ñu ngi koy ñaanal Ndeye Badou GP ñu ngi koy ñaanal Dame borom GP bi tam nekk Maroc boo bëggee bagage yi gaaw rek jox ko moom Ndeye Badou te ñu baax lañ di leen nuyu bu baax di nuyu waa Maroc yëpp di nuyu sama xarit yëpp di nuyu nag ñii mooy cité wàcc na ba sekk maa ngi leen nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm di ñaanal sama papa suñu borom jéggal ko te yërëm ko ak suñu papa yëpp di nuyu waa ëttu Ngousane Madior maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu Serigne Moustapha Xuma borom Malika maa ngi lay nuyu bu baax borom turu yàlla bi ñu ngi lay nuyu di nuyu Maodo Malick Ibrahima Ramli borom xam-xam bu sell bi ñu ngi koy nuyu Mohamed Sis yàlla bi Cheikh Tidiane maa ngi koy nuyu le grand mara maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu suñu Ahmadou Bamba borom Nuuru Daarayni maa ngi lay nuyu Sëñ Saali borom Pikine borom lëndëm gi maa ngi lay nuyu bu baax a baax ceddo bu mag bi maa ngi koy nuyu di ziar bu baax di ko nuyu waa téléspectateur yëpp yi seetaan maa ngi leen nuyu ku lim juum Mame Diarra di la wax benn mbir daa am xeexoo bu mag bu am encore waaw benn xeexoo la boo xam ne suñu sëriñ moo ko woote nag benn sëriñ moo ko woote muy sëñ Aïdara Mbacke moo ko woote le 5 avril di amee ci monument Renaissance mu woote fa bisu tudd yàlla kon nag ñi ci woo képp koo xam ne am nga cër ci baat bi laa ilaaha illallaah sëñ Aïdara Mbacke mi lay woo ñu ngi woo ñëpp ñëw tudd yàlla 5 avril incha allah maa ngi ziare ñëpp di nuyu ñëpp di jégalu ñëpp di ñaanal sama yaay suñu borom defal ko tawfeex mu yàgg fi loolu te wér di nuyu samay mag sëñ Saliou jiga waaju baax ak soxnaam ñëpp sopp yëpp maa ngi leen nuyu bu baax di ñaanal waa Géejawaay suñu borom defal leen jàmm bépp mbër bu fi am combat yal na yàlla may ndam ku fi amul combat yàlla na nga am combat di ñaanal promoteur yi Soxna Jaara ñoo am jàmm parce que dañuy dem doo xam fu ñuy jëlee seen xaalis dafa metti de jël risque génn ay millions yu bare jox ko mbëri di xaar yàlla dañ leen ñaanal nuyuwaat ministre bi mu teg leen loxo di wax waa làmb ñu xam ne làmb ñoo ko moom buñ ko yàq bëri ñett rek la daanu niil loolu moom ñu ñaanal ñëpp jàmm di saare ñëpp di baalu ñëpp ak di nuyu di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te wér nuyu sama benn xarit muy sama nit muy sama taalibe muy Mor xobar borom Média 28 maa ngi koy nuyu di nuyu waa Média 28 yëpp tam di nuyu waa sa télé bi mu tudd Nderek Info ci dëkk ba ca Nderek ba yow fu baax nga dëkk légalee Soxna Jaara nit ñi xamuñu la yow ay nitu yàlla ñoo dëkk seen dëkk xam naa bu baax foofu jëm Baba Garage jëm ci biir jëm réew ma jëm si Aliou Diouf Lambaye yi ndeysaan foo xam Seexu Sëñ Tuubaa lañ di nuyu waa Mbuubaan tëgg waa Mbuubaan ñëpp maa ngi leen nuyu sama gaay bi di ñaanal ñëpp jàmm lépp lu baax ak lépp wax ju rafet yàlla moo ci suñ borom moo ma dimbali waaye bu dëngee ñu xam benn ndongo daara la muy Cheikh Tahirou Kane alxuraan di nuyu ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu acca mu ngi noonu jërëjëf ñuy bëggee képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Nderek Info sëñ bi lañ dalaloon tey ngir waxtaane làmb ndax làmb nee naa la laayu Baay Faal la rek ku xool sa sekkit bala neex danga ko ciy fekk muy bëggewaat sama yaay ji bu baax a baax yal na yàlla fëgg sa bopp yaayu Cheikh Abdoulaat yaayu Satu yaayu Serigne Saliou mu ndaw maami Cheikh Abdoulaat aussi maa ngi lay ñaanal bu baax nga fekk sama njariñ ndax man ne naa amatuma kenn ku dul yow tey la ñàkk bàyyi sa suma ci kenn nga bëgg ma lool di ma jàppale jàglat gay wallaay dinaa la teral
ci ma ko ñaanee yàlla dina ma ko may. acca Mor xobar sama xarit la nit ku baax nit ku gën doomu yaayu Njaga Estar. ñoom dañ maa bëgg ñoo ñu baax lañ. dañ maa bëgg sëñ bi. Njaga Estar moom damay faral di wax ne man waaw man damay faral di wax ne du ma. ko ci boole ndax loolooy xorom moom. du ma ne nit yàlla ngi lay nuyu ci gisuma ko. ndax métier bi dafa xaw a doy waar. boo nee nit sama xarit la ñu ne am na lu mu koy defal. boo àndeek nit ñu ne intérêt la koy toppee. mais kii yàllaam def mu gis ma bëgg ma moo Njaga kon yal na leen yàlla defal lu kawe seen njort ci liggéey bi ndax man de nii laa tolloo ku ma bëgg rek yaa ma moom ndax dama naan Dakar sësuma ci kenn Dakar ku ma gis dama lay def ngay sama wéeruwaay mais yal na seen jàmm yàgg yal na ngeen dem ba am seen yëfi bopp barke Cheikhul Khadim Serigne Saliou sama yaakaar maa ngi ko koy ñaan Mor yàlla boo gis loo ragal yaa Njaga Estar aca merci beaucoup maa ngi nuyu dama ko mu fàtte maa ngi nuyu Dame Ndiaye séeréer mami la solution borom défoncé maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom defal ko taw bi liggéey rek la gëm muy Dame Ndiaye teel a yeewu guddee wàcc nekk ci défoncé di góorgóorlu taalibe Serigne Touba bi di ko ñaanal Dame Ndiaye multimilliardaire Serigne Touba la ñuy ñaanal te bu ragal dara foo jaar yoon la maa ngi nuyu ñëpp ku lim juum nag nuyu naa ñëpp saada ñëpp di ñaanal sama mbër bi nag Mame Diarra maa ngi ñaanal sama mbër mi balañ bu ndaw bi tey sa diggante balañ bi suñ borom may ko ndam dinañ ci wax lu yaatu laa ilaaha illallaah di nga faram fàcceel jël bi lépp jeex na bu soobee yàlla yàlla defal cat jërëjëf